kër am Cheikh Ibrahima Fall maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare jiital si kilifa yépp rek di leen jaajëfal ci turu njaboot gi yépp ci turu kuréel gi yépp waaye di leen jaajëfal ci turu sëriñ bi taxawaay yi nga xam ne taxawaay yu mat sëkk la yéen ñëpp ngeen am ko tey jii léegi rek la moo sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadir di woo di wane mbégte mu am ak mbégte mi sëriñ bi am tey jii si tànk yi ñu dox ak kàddu yi ñu jibal yépp waaw sëriñ bi di nee na sëriñ Mountakha sant na si bu baax xelam dalaat na bu baax a baax waaw ma ne ko loolu rek lañ doon sàkku de xelam dal rek waaw ñu sant ñëpp nag si taxawaay yi mat na sëkk waaw xanaa nu bañ a bàyyi rek daal maa ngi bëgg su ajjuma gannaaw am na ñu ko annoncé ni ajjuma daañu ko defaat ajjuma ñu defaat nii ñu defoon rek su ko defee nañ ko yaatalaat fépp rek wax ni ajjuma sëriñ bi nee na ni ñu defoon la ñuy defaat rek bu jaree dem sa rajo yi ñu def ko communiqué ne Baye Fall yépp ñu ngi leen di woo ajjuma incha allahu ñu daje kër Maam Cheikh Fall def nañ defoon su ko defee moom ñii moom li ñu bëgg du sotti waaw wax naa ko sëñ Basit nee naa ko Cheikh Thioro jot nañ ko ba tuub na rëccu na jégalu na waaw waaye moom dem këram lañ naroon waaye gannaaw bi Baye Ndam Fall woote ne jot na ko tuub na waaw waaye nag lu tee nag ñu artuwaat leen rek bu baax a baax a baax a baax waaw jërëjëf ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di bëgg si ñëpp waaw yàlla nañu yàgg taxawu liggéey bi Cheikh Fall bii nii dong la àndandoo rek mënu mën a may ndam jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen fekk ku ci nekk fa nga toog di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di jiital ci nuyu ak char bi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu dëgër di ko ñaanal kilifa yi ci réew mi yépp di ko ñaanal sëñ Abou Baraka xarit Cheikh Mouhamadou Fadal ak sama buntu ci sëñ Fall muy El Hadj Cheikh Mouhamadou Cheikh Mouhamadou Fadal di sant Sénégal yépp nag ndax depuis barki démb ba léegi gis naa soutien yi di wax ne awma seen fay yàlla ma am seen fay yàlla nañu yàlla fay di santaat bu baax a baax ak Cheikh Mouhamadou Mountakha comme ni nga ko doon waxee rek ndax jàpp nañ ne képp kuy aar war mooy Touba ñun nga ciy jàppale suñu mënoon yëkkati xaalis fayal sax dañ la koy fay ndax jàpp nañ ne ñun amuñ lu dul Touba comme ni ma ko waxoon démb barki démb rek dëkk boo xamante ni ñu nekk village kii fii Cheikh Mouhamadou Fadal njëkk a teg comme chef de village kooku mooy suñu maam direct kon jàpp naa ne dëkk boobu du fa doxal démb kon mënuñoo bàyyi ba 2024 ay doxandéem ñëw di ñu jàngal lan mooy war mooy Touba di ñëw ci vidéo bu gàtt nag benn démenti boo xam ne moo koy def damaa dégg léegi kii naan si Dame Soore Fall muy ku ma respecté bi ku ma naw wax ma dégg mu wax ne démb jot nañu Cheikh Thioro ba mu jégalu waaye ndigal li ñu amoon mooy dem këram taal ko saccage ko génne ko Touba mooy xamal Sénégal yépp ne wul dëgg man amul kenn ku ma jot ba di ma lay jégalu ndax jàpp naa ne amul kenn ku ma tooñ bay jégalu te bu fekkee ne damaa tooñ bëgg naa ñu wax ma lan laa tooñ ak kan laa tooñ ndax li ñuy wax ne damaa def marche ci dëkk bi bëgg naa kenn indi benn vidéo boo xamante ni Touba lañ def manifestation bi gis ci Cheikh Thioro ndax manifestation bi ma woote woon Mbàkke laa ko wootee te bu 15 heures jotee Mbàkke lañ ma gis yu manifestation bi jeexee dañoo ñëw ma nekk sama kër kon bu fekkee ne ay politique dañoo làqatu ci ginnaaw lii bëgg ci régler seen règlement de compte ñoom nañ ko lijjantee feneen fu dul fii may xamal Sénégal yépp ne mbir yi leer na ndax Dame Soore Fall tudd na ci ne sëñ Bass Abdou Khadir moo ko joxoon ndigal pour ñu ñëw sama kër saccage loolu ci audio bi la te audio bi bu ma interpellé dinaa ko teg kon daal may xamal ne man de du ma ne leen duñ mën a ñëw sama kër yàqu wala ñu taal waaye buñ ñëwee lépp lu leen ci fekk ne assumer seen responsabilité te xam ne li c'est une défense ci réew mi lañ ko fekk te man nag du ma xaar kenn di ma sàkkal pexe wala ngay jël sama bakkan ci seet ndax sama bakkan bi duma ko jaamu yàlla du ma xaar ba heure bi ay mandat yi di ma faa naka wasalaamaaleykum